asalaamaaleykum gars yi avocat Sonko maa ngi leen di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko ñaan sama bopp gars yi li ma lay wax nii nag dama koy jox les responsables de Pastef et de coalition Diomaye président gars yi élection yi bientôt ñu ne 17 novembre la may wax pour commencer ma njëkkee ci patriote yi gars yi nañ focus ci suñ bopp nañ focus ci suñ bopp buñ defal benn doomaraam buñ ko defal promotion amul benn doomaraam buñ defal promotion ay bugaas ak ñun ñëpp si yam gars yi nañ leen ignorer fàttali leen ne ci suñ bopp ba élection yi passé coowul affaire Cheikh Omar Diagne beeg yooyu nañ ko jël ñu takk ko ba mu dëgër ñu tegee ko de côté focus ci suñu bopp focus ci élection yi ba élection yi jàll kenn ku nekk nga xëccaat say bopp ndax kenn ku ne bëgg ngaa divertir ñii bëgg nañ ne ci ay détails ñii bëgg nañ ak ko dañ mais fi mu doon nii élection yi moo taxaw nañ focus ci suñu bopp. beneen bi mooy responsable benn bokk yaakaar yi li ñu defoon bi ñu fi nekkee mooy fexe ba carte électeurs yi sénégalais yi mënuñu see jot point yi nga xam ne fa lañ ko doon distribuer ñu fexe ba restreindre ko ba mu néew nga xam ne si ñu bëri mënuñoo jot seen ay kii surtout dëkk yi nga xam ne mënuñu koo gagné par exemple Touba nga xam ne benn point la amoon bu ñu mën a jotee muy ndaam nit ñi sonn bay bëgg a dee gars yi bii yoon nañ fexe ba nañ ko tas mu bari comme na fi Ablaye Wade doon def bi mu fi nekkee Ablaye Wade daan def point yi dafa bëri woon foo dem bindu Touba 17 la daan am Macky Sall ñëw fexe ba mu doon bindu bi doon ñett joxe bi doon benn mooy mbaam gars yi nañ tasaat lépp nit ñi jot seen électeur dem voté ci gis nga lu nit ñi gën a jot électeur suñu ndam gën a yaa na leer surtout nag dëkk yi nga xamante ne nii Macky Sall dañu faa xojoon ba fexe ba duñ jot suñ ay këyit nañ fexe loolu te gars yi élection yi amul parrainage pour muy leer parrainage du ci am kon lenn moo ci am mooy sensibiliser nit ñi ñu daw jëli ji seen carte électeurs yi patriotes yi yéen ñi ne ci TikTok bi na ngeen focaliser wu ci foofu noonu wàcc terrain bi wane nit ñi comme ñoom Fall Paradise ñoom Boy Dakar ni ñu ko daan defee ñooñu moom amul lu ma leen di jàngal mention spéciale ñooñu moom amul lu ma leen di jàngal ndax dama leen a teg bët gis leen ci terrain bi ñuy def liggéey bu am solo ci côté boobu noonu na leen ñëpp roy ci loolu carte électeurs yi gars yi nañ fexe nu mu tase sénégalais yi jot ci élection yi jot ñu teel a ubbi bureau de vote yi gars yi dem vote ji bàccal yi gën a yaatu gars yi ñooy waratuñoo dem assemblée de mooy Abdou Orobon nag kosoor googu noonu doomeraam mbaam yooyu waratuñoo jaar buntu assemblée saa buñ fa jaaree oto lañ war a jël dem maa la wax lii gars yi ah taxaw leen ci li ma leen wax xalaat la de te bu ñu focus suñu bopp nag bañ a defal benn xaj promotion den ziar den ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp gars yi dama bëgg a wax nag ci liste yi nga xam ne si moom la gars yi di teg pour élection yii di ñëw ma bëgg gars yi liste yi nañ seet liste yi ñu dugal buñ dugal benn nit boo xam ne élection yi dana jàll mu ñuy wor comme ni ñu waa PDS defoon comme ni ñu Abdou Bara Dolly defoon comme ni ñu Abdou Mbacké Ndaw defoon ndaxte ñooñu dañ leen a jël dugal leen suñu liste ñu jàll ci barkeb président Ousmane Sonko ba pare élection yi jàll ñu war ñu dem seen yoonu bopp gars yi liste bii buñ ci def benn erreur gars yi liste bii buñ ci def erreur buñ ci dugal benn yóbbaale leen ma benn yóbbaale ma buñ ko ci dugal nañ ci dugal suñu ay député yi nga xam ne leer na leen ne duñu masa wor député yu loyal député yu am xam-xam député yu am crédibilité surtout nañ leen ci dugal beneen bi mooy liste bi nañ ci dugal jeunesse bi gis nga jeunes yi nañ leen ci dugal dañoo war a am représentativité assemblée nationale xam nga parrainage moom am na ba pare déjà jigéen ñi ak góor ñi moom danañ fa bëri kooku du ma ci wax ay naan nañ ci dugal jigéen ñi loolu moom du ma ci wax mais jeunes yi nañ leen ci dugal JPS dañ cee war a am ay membre jëlal exemple rek Touba laa lay jox exemple nga jël waa JPS bi nekk Touba ni ñu organisé woo maanaam département Mbacké ni ñu organisé woo ni ñu jubóowee ni kenn ku ne di kontaane ci sa morom imagine nga jël ñaari membre JPS wala benn membre JPS nga dugal leen ci liste bi kooku booy yi dañuy xaru campagne bi booy yi dañ koy xaru barke alxuraanu karim li ma lay wax ni lu ma leer la benn membre JPS bu duggee ci liste bi ñi ci des ñépp ko koy yéene booy yi danañ xaru ci campagne bi xaru bi nga xamante ne nii liste boobu mënut a fexe ba du gañe
imaginer woon ñu jël liste boobu ñu dugal ci Nabou Faye la Lyon wala Mame Faty Diagne wala Madiaw Faye wala Mansour Faye membre CPS yooyu noonu am na ñeneen damay lim rek tuuti rek nga dugal leen ci liste bi barke Serigne Touba boobu liste lu ne lay doon kenn du ko attan ndax booy CPS Touba yi ma xam man ma xam leen fréquenté leen barke alxuraanu karim boobu liste mënut a fexe ba du gañe du ndax booy yi dañuy xaru ginnaaw bu ñu leen ci defut la ñuy xaru asama ak ñoom gars yi dañ leen daan faral di wax naan leen maanaam installation cellule gars yi dañu leen faral daan wax naan leen yéen da ngeen a raciste jigéen ñi dañu ko daan wax naan ni yéen da ngeen a raciste quoi bu fekkee am na installation cellule boo xamante ne ni représentant JPS la waa JPS yëpp ay ñëw mais bu fekkee keneen la beneen membre magi Pastef wala nangam du ngeen fi ñëw tellement que booy yi bu ku nekk JPS laalee dara wala mu am xew wala nangam booy yëpp ay teew li ma leen di wax lu ma xam la liste yi dëkk bu ci nekk nañ fexe ba muy am ay jeunes buñ def erreur di ci dugal benn waay boo xamante ni élection yi day jàll mu génn taxaw nee naan maa fal sama bopp ak liste bu ma nekk day gañe ak nangam ma ne fii liste bi yàllaay fal kenn falut jeunes yi nañ tugg. di leen ziar gars yi seetaan leen vidéo bi ma ñëwaat waaye ñu waxtaan. télé bi sax dama koy parce que télé bi maa ko indi woon damay wekk télé bi wekk sama photo après ak sama monsieur le café kap suñu café kap. gars yi sama xarit bi mer na de waa kii koo tooñ kii kenn moo war a def lu ko naqari kii mer na de gis naa ko mi ngi jël ay bagaasam nee na c'est ndeysaan ay Abdou nee na day jël téléem day jël xam ma machine café am day jël ay liiwaram ak la Abdou loo jënd woon sax jëlal yóbbu ay yow demal rek yow demal génn assemblée doo duggaat de da nga nam assemblée def si bureau yooyu de ko ñu mur yooyu bàyyi boo nga xool ko loo ko mën ndax jeexal nga fa doo duggaat assemblée Abdou du ci jamono de xanaa ca yeneen jamono waaye jamono yii moom doo duggaat assemblée Abdou Koura Macky Ami Ndiaye ñii di Ami Ndiaye sax moom mën naa bu demee liste départementale jàll ndax côté boobu moom mooy loolu waaye ñii bi côté yooyu moom ñooñu moom dama yàlla jéggal nañ ma jéggal waaye ñoom dañoo xaw a loolu noonu waaye bëri na député yoo xam ne waruñoo duggaat assemblée ko ci mel ne Abdou Bara Dolly Abdou Bara dégg naa ko démb muy wax naan Jomaay boo ma tudd di eggale mandaam bi lu tax Jomaay du eggale mandaam bi Abdou Jomaay di eggale mandaam bi amaat beneen muy ñaar Sonko doog a ñëw am ñaar Birame Souleye ñëw am ñaar El Malick ñëw am ñaar Sonko ñëwaat amaat ñaar wala sax nag Jomaay bu amee ñaar Sonko am ñaar Birame Souleye mooy ñëw am ñaar Sonko ñëw amaat ñaar El Malick ñëw am ñaar Sonko ñëwaat amaat ñaar Jomaay ñëwaat amaat ñaar Sonko ñëwaat amaat ñaar yee ñun paree guñ ci yéen de barke Sëñ Tuubaa Abdou bay boo nga dal digg daal nga daan Sonko daa dëgër bopp dana dëgër bopp kay daa nanguwul nga gis ko Ousmane daa nangu da gisanteeg Abdou Bara Dolly moo tax Abdou Bara Dolly fi mu toll nii seetlu leen temps yi discours ni mi changé waate mi ngi commencé di ñu sànniwaat xeer gis naa nag Kayre demoon fa temps yi jàll ndeysaan Kayre si boo naka waar gis nga kooku nga nekkal dollar la kooku nga nekkal noonu dollar la day yéeg a ko wàcc bu tayee mën naa joxe température bu sedd guy bu subaa mu joxe bu tàng jër xamul fu muy tegi tànkam li mu wax tey bu subaa mën na cee génnaat kooku noonu amul arrêt xamul fu muy taxaw jarul jege maa la wax lii en député du peuple député jëlal say bagages nga dem ragal ba caaga njaay yow moom di nga nam assemblée ndax liste ba doo dugg liste ba doo ci bokk liste boobu noonu nga xam ne si nii moom falaa dëkk doo ci bokk de dara laa si ba ñut doo ci bokk Abdou doo dugg ci liste bi de